بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daaray taarixul islam, seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu taarixul islam bi nga xam ne mooy taarixu jaar-jaaru l'islam. bu ne jaar-jaaru l'islam nag mooy jaar-jaaru l'islam jaar-jaaru magi l'islam, ndax l'islam fa muy jaar moom ak ñooñam la fay jaarandoo. bu ne l'islam ñi nga xam ne ñooy ŋànk l'islam fañ jaar mooy jaar-jaaru l'islam, commencé ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ki jëkk a nekk ba ci ki mujj nekk magul islam. loolu mooy jaar-jaaru l'islam. ci jotaay bi nag ñi ñaari audio lan defoon, ndaxte ñett la woon. ndeke benn bi dañ ko effacé te ndeke par heure lañ ko effacé, ñu yemale ko ci ñaar yooyu nag. wante li nga xam ni moom jëloon nañ ko ci maanaam la ñu rawoon ci loola dañ koy dabu. ña nga yemoon na ci maanaam ubbi tustur jamonoy Umar radiyallahu anhu, ba léegi ñu ngi ci xilaafatu Umar radiyallahu anhu. ñu wax nag ni bi nga xamee ni ñoom dañoo dugg tustur ci njiital Nu'man ibn Muqarrin nag Saad ibn Abi Waqas moom mooy ki ko yabal ngir mu dem jàmmaarloo kii nga xam ni mooy Hurmuzan nag waxoon nañ ni moom bi nga xamee ni jàkkaarloo na ak Nu'man ibn Muqarrin daat koy gañe. Hurmuzan gañe soldat Hurmuzan dafa daw dugg tustur. Hurmuzan nag fekk amoon na benn lu mu signante woon ak jullit ñi. Hurmuzan moom nga xam ni dafa fecc kóllëre, maanaam moom ak aw nitam. léegi bi nga xamee ne gañe nañ ko mu daal dugg tustur, jullit ñi fekk ko fa daa di encercler foofa. bu ko defee nag maanaam sànnante yi rayante yi bëree bëri, loolu waxoon nañ ko sax ci audio bi. wante bi nga xamee ni xeex bi dem na ba tàng ba al-Bara ibnu Malik ñaan yàlla, parce que dañu ko Bara ko ñaan gu nangu la, maanaam fu mu ñaan yàlla nangu ko. bi mu ñaanee nag daan yàlla nga ñu may ak ngañaay. xeexu tustur nag xeex mett la boo xam ni xeex nañ ba fajar passé te yëguñ ko. fii nag am na boroom xam-xam ñu wax ni dagan na nga yéexe julli ngir xeex, du ngir leneen. dagan na nga yéexe julli ngir xeex ngir ngay xeex. ñoom Buxaari ñoom ñëpp loolu ñu ngi ko teg ci xeex tusur la ñu istidlaal, ndaxte booba ñoom dañoo xeex ba suba heure fajar ñu continuer di xeex ba jant bi fenk. foofa nag bi ñuy julli gannaaw bi jant bi fenkee la, gannaaw bi jant bi moo tax Anas daan ni fama uhibbu anna lii bi tilka salaati xumuran naam, fama uhibbu anna lii bi tilka salaati xumuran naam. buñ ma doon jox xumur naam léegi bu doon léegi alal la ju bare giléem yu xonk yooyu ba fi may ba suñ jamono ji dafa cher.
xaalis la bu bari ay centaine de millions la gileem yu xonk yooyu mu ni gileem yu xonk yooyu nag ma amoon ko maanaam tardé julli gi may tardé fajar gi ma tardé fajar di ko julli gannaaw bi jant bi fenkee loolu pertement boobu ma ci am bu ma amoon gileem yu xonk du ko mën a remplacer ci man. léegi nag Hurmuzan wax na ni biñ ne bay sànnanteeg moom Hurmuzan sànnikat la woon ci la sànne fett mu dal al Bara ibn Malik ak Majza ibn Thawr mu rey leen. xam nga Bara ibn Malik bi mu ñaanee yàlla daani yàlla nga ñu may ngañaay taman nga may ma ab martyr kon léegi martyr bi am na ko ndax Hurmuzan rey na ko. Hurmuzan nag bi muy sànnanteeg julli ñi ni leen nag maa ngeeg lu war a mat téeméeri fet te képp koo xam ni agsi nga ci man dinaa la sànni fet te bu ngeen ma reyee maanaam bu ngeen ma jàppee fekk ma rey ci yéen da ngeen ma jàpp xam naa moom da ngeen ma jàpp wante bala maa kenn jàpp dinaa rey ci yéen téeméer waa léegi nag bu ma reyee ci yéen téeméer ngeen may soo jàpp kon yéen lu mu leen di jariñ balaa caa nag ngeen taxawal xeex bi léegi man ma ñëw ñu ni ko loo bëgg mu ni ma ñëw joxe sàmb ngeen jox ma amaan ngeen jox ma sécurité bi man mi kët bu ma ñëwee du ngeen ma def dara du ngeen ma rey ma ñëw ngeen jàpp ma ndànk yóbbu ma ca Omar ibn Khattab ci leen jàpp ci leen jàpp Hurmuzan yóbbu ko ba ca Omar ibn Khattab ban demee yóbbu ko ci Omar bi mu ñëwee mu ni ana Omar ñu ne ko Omar day ma nga fële fekk Omar ma nga ci biir jàkka ji tëdd ci ndis goo xam ne ndis gi fu ne dagg na fa ndis goo xam ne boo ci tëddee boo jigee sa digg gannaaw gi taq lool suuf taq ripp ak suuf kon googa ndis mënu laa fegal ak tëraay Omar fa la tëddoon bi mu dikkee ni ana Omar ñu ne ko Omar a nga ne ci jàkka ja mu ni ana garde yooyu ñu ne ko amul garde fekk Omar di nelaw wante waxante yooyu ana garde néew fi nangam muy le temps mu ne fa di jaaxlee ka ñuy wax seen di discuter Omar daal di yeewu ci seen voix yooyu bi Omar yeewoo daal toog Omar daal ni kii Hurmuzan la ñu ne ko waa kii day mooy Hurmuzan Omar ni ko Hurmuzan léegi nag lan ngay lay tey bi nga feccee kóllëre maanaam fecc kóllëre marratan baada marra fecc kóllëre ay yoon foo fasanteeg ñun kóllëre fu ñu signé accord nga fecc ko Hurmuzan nag njiit la foofu njiit la ci Perse yi Hurmuzan daan ni man de mën naa la ko wax wante axaafu an taqtulani qabla an uxbirak laata ma lay wax lan la dangaa gaaw ci rey loolu damay nga rey mu ni ko laata xaf Hurmuzan daan ni jox leen ma ndox ma naan may leen ma ndox ñu indi ndox Hurmuzan téye ndox mi maanaam fi mu téye ndox mi loxo yi commencé di lox ndaxte mi ngi ragal ñu rey ko muy damay ragal bu ma jëlee ndox mi teg ko sama gimiñ di naan Omar nga rey ma Omar ni ko déedéet laa ba'sa alayka hatta tashrab maanaam déedéet amul problème yow kay naanal rek Hurmuzan ba léegi nii naanu ndox ma ndax lu tax ragal ni bu dee naan ñu bett ko rey ko Omar ni ko nag man moom dama lay rey jëru sa ngay wax Hurmuzan ni ko boo ma mayee ba ma may maanaam ba ma naan ndox mi ba pare xam naa ndox mii moom lay mujjee naan dootuma naanati ala kulli xaal Omar ni ko wallahi la anxadiu illa an tuslim la anxadiu maanaam tey jii nii ni nga ma waree woon tey moom du amaat lenn dong mooy tax ñu bañ laa rey mooy nga tuub ci la tuube
moom Hurmuzan kon Hurmuzan tuub na léegi nag Hurmuzan moomu nañ ko denc ndaxte Hurmuzan mbiram ma nga ñëw ca ci kanam nii bu fekkente ni temps bi laaj na ko Hurmuzan mi ngi ñëw ndaxte Omar génn àddinaam dañ cee tuumaal Hurmuzan donte Abu Lu'lu'ata moo ko rey mais Hurmuzan dañ ko cee tuumaal moo tax bi ñu reyee Omar Ubaydullah ibnu Omar dafa ñëw daal di rey Hurmuzan te Hurmuzan reyul Omar loolu nag dinañ ci ñëw ci jamonoy commencement Ousmane léegi nag day ñëw ci fi naan amul ramada li tax ñu tudd ko amul ramada mooy atum dóom ma loolu nag mi ngi amee woon ci gàddaay gi bi mu amee fukki at ak juróom-ñett mooy li tax ñu tudd ko atum dóom mooy suuf si dafa bekkoor ba maanaam bekkoor gi mu bekkoor ak maral gi mu maral dafa dem ba nuroog dóom ndax ñàkk gi ñu am ba Umar dafa bind ci lettre mu jëm ca Basra Iraq fii ñu tuddee Iraq tey jëm ci Basra ak Égypte mu jëm ca Amr ibn al-As mu ni leen lu ngeen mën a am ci dund yónnee leen ko ngeen xettali ummatu Muhammad lu ngeen mën a am ci la Omar nag génne di def loolu baaw naan boobu def di ñaan ngir mu taw ci la ànd ak Abbas bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy baaw naan di ñaan mu taw Omar nag foofu riwaaya bi nga xam ne mooy riwaayatu Anas ibn Malik am na ay riwaayaat mais bi ci gën a siiw mooy riwaayatu Anas ibn Malik nga xam ne ci Bukhari kitaabul istisqa Anas ibn Malik dafa ni inna Umar xaraja yastasqi wa xaraja bil Abbas ma'ahu yastasqi yaqulu allahumma inna kunna idha quhitna ala ahdi nabiyyina tawassalna ilayka bi nabiyyina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina thumma qala ya Abbas qum fad'u maanaam Umar dafa jëkk jóg ñaan daal ni yàlla ñun de buñ mësaan bekkoor bu ñu bekkoor mësaan dal ci jamono yi suñu yonent tama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy tawassul jëm ci yow dañuy tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci yow ngir nga tawal ñu tey nag sa yonent néew fi dañuy tawassul ci ki nga xam ni mooy baayu sa yonent maanaam ammu bàyyi taxu sa yonent ngir ñu jëm si yow nga tawal ñu ci la wax ni Abbas jógal nga ñaan kon léegi yàlla ñu ngi def tawassul jëm ci yow jaarale ko ci baayu sa yonent Abbas daal di jóg commencé di ñaan Omar di ak julli di wax amin di ñaan amin biñ paree nag ca la taw bu baree bari ci la wàcce looloot noone lañ koy maanaam ndaxte gis nga dañuy gàttal buñ toppee wax naa buñ toppee taarix yi xajul ci téere waxumaak ci ay WhatsApp di ko wax buñ ko toppee duñ fi li wala fi naan duñ fi jóg kon dañuy jël li nga xam ne mooy li ëpp solo rek dañuy ñëw directement ci maarakatu Nahawand maanaam xeex bi amoon ci Nahawand nga xam ne boobu jullit ñi fanweeri junni lañu woon 30,000 soldats la woon Nu'man ibn al-Muqarrin moom moo ko jiite woon fekk Perse yi ñoom ña nga làqatu ca seen tata maam ca seen camp ñoom génnuñu ngir xeex ak jullit ñi wante jullit ñi ñoo bëgg a dem ndaxte ay ubbi
force ñu dem ubbi dëkk bi loolu mënut la ñàkk duñu toog ba yéeféer yi di song jullit ñi déedéet l'islam dafa agsi foo xam ni dañuy dem ubbi ko force léegi ubbi googu nag benn yow ñu xeex ak yow ray la ubbi dëkk bi wala bu fekkee da ngaa bëgg ñu toog waxtaan juboo mooy da ngeen di jox da ngeen joxe ndàmpaay impôt yooyu mooy jizya ngeen joxe ko bu leen ko joxee léegi nag mu am pàcc boo xam ne jullit ñoo koy moom ci dëkk bi ndaxte l'islam fokk mu tasaaroo fi noonu la ñu ubbee baytul maqdis comme niñ ko waxee ci jotaay bee jàll ndaxte biñ ñëwee ba àgg Omar radiyallahu anhu dafa jubóog bataariqa yi nga xam ne ñoo nekk baytul maqdis lenn li jullit ñi moom ko ba pare leneen li kii ñoom perse yi moom ko ba pare perse yi nag di joxe ndàmpaay lii mooy doole l'islam léegi naxaawand biñ ñëwee perse yi génnuñu dañoo làqatu fan làqatu ak li ñuy bari nag ñu bari lañ wante yàlla sànni ci seen xol yi ak tiitaange bi nga xamee nag ñoom ñëw nañ ba jub si perse yi daal di làqatu ca seen camp yooyu seen tabax yu dëgër yooyu léegi Tulayhatul Asadi dafa am benn xalaat boo xam ni daf ko wax jullit ñi ni leen man de am naa xalaat ndaxte buñ toogee nii rek ñoom ña nga làqatu foofu génnuñu man li ma gis mooy mu ne Nu'man da ngay yebal tuuti nit ñu dem maanaam tuuti soldat nga xam ne bu leen ñële gisee daal ni ñii day jëru ñuy làqatu nañ génn song leen xeex ak ñoom fekkte léegi nag bu ñooñu génnee toppi soldat yooyu léegi nag suñ soldat ñun nan daw si ñëw ci ñun maanaam ñoom lu tax ñuy dem ci seen ñi tax ñuy fekk waa Perse yi ñi nga xam ni mbooloo mu tuuti lañ li tax ñuy fekk Perse yi mooy dañoo bëgg bu ñu demee pour ngir Perse yi gis leen daani ñii de bariwul nañ leen songandoo benn buñ dee ba génn nag di leen songu nañu daw si nag ñëw ci jullit ñi nag ñëw ci soldaar ñu bari ñi boo ko defee ñooñee ànd ak soldaar sa demoon sariya boobu daal leen songandoo léegi Tulayhatul Asadi moom lii la gis léegi nag ñoom ñëpp ñu daal d'accord daal ni loolu wax maanaam xalaat bu wér la ci la Nu'man daa di yabal benn waay bu na al-Qa'qa' ibn Amr Qa'qa' ibn Amr bi sax dina ñëw ci taxkim diggante Ali radiyallahu anhu ak Muawiya kooku dina ñëw insha allah léegi mu daal leen dem leen ca seen dëkk boobu te mooy Naxaawoon bu ngeen demee ngeen encercler leen bu ko defee ñoom dinañu génn fekk si leen bu ñu génnee fekk si leen ngeen daw si ñëw ci ñun nga xam ne bu ngeen ñëwee ci ñun ñu ànd ak yéen ak suñ soldaar yi ndaxte soldaar yi nga xam ne mooy fanweeri junni nit ñi ñoom duñ dem tuuti la ñu yebal ci njiital Qa'qa' ibn Amr al-Qa'qa' ibn Amr moom mooy kii jiite ñooñu bu ñu leen songe ñu ñëw ci jullit ñi mais Tulayhatul Asadi li mu xalaat bu maanaam masha Allah pexe mu jub la moo tax waa ji ni falamma barazu min xusunihim nakasa al-Qa'qa'u biman ma'ahu faghtanamaha al-aajim léegi bi nga xamee ni ñoom génn nañ jóge ci seen tata yooyee
léegi qaaqa dafa delsiwaat jëm fan jëm ci jullit ñi léegi nag ñële di leen topp léegi aajim yi nga xam ñu mooy perse yi di leen topp subhanallah ñu def la nga xam ne loole noonee la Tulayha al asadi Tulayhatul asadi ne bul fàtte ne moom Umar daana wax Abu Ubayda ni ko Tulayha bul ko jiital wante del diisoog moom ndaxte ku xam guerre la wante bul ko teg njiit ndaxte am na ridda mosoon naa génn ci diine ji Tulayha mi mosoon naa génn ci diine ji bi nga xamee ni jamonoy xeexu Yamaama moom dafa daw Sham dafa daw dem Sham bi mu dawee dem Sham nag ab mu daal di gis ni kat l'islam rek kay dëgg mu daal di dellusiwaat ci l'islam daal di ñëw aj daal di umra si ndeysaan bi mu ñëwee rus naa jàkkaarloog Omar ndax lan ndax rus tey nag Omar daal ni Abu Ubayda ci jamono maanaam ca Yarmuk maanaam xeex yi nga xam ne moo passé ca ay Tustura ki Yarmuk ak yeneen ci la koy wax ni maanaam Tulayha bu leen ko teg bu leen ko jiital mu nekk njiit wante nag dee leen jël xelam ndax ku xam affaire xeex la moo tax xoola lii mu leen wax bu leen demandoo kon ñoom duñ génn wante yabal leen tuuti nit buñ gisee tuuti nit ñooñu yaakaar ñi jullit ñi ñëpp ñi ngi nii daal di génn song leen buñ génnee song leen jullit ñi buñ xeex nañu daw si ñëw buñ daw si dina leen topp buñ leen toppee nag fekk jullit ñi loolu muy wax ju masha Allah moo tax bañ waxee daal ni hiya ñoom ñëpp daal ni hiya maanaam mooy la Tulayha waxoon loolu moo am léegi nag ñoom ñëpp ñu génn seen tata yooyu kenn desul fa lu dul ña fa nekk di garder buntu ba donc ñoo fa des ñu jëm si fan jëm si ci jaysu Nu'man ibn Muqarrin te mooy jullit ñi fekk Nu'man moom ak ni mu ko préparé ñu ñëw ba agsi bi ñuy agsi nag dafa tasanteeg mu nekk xam nga ajjuma ci yoor la foofa léegi nit ñi jullit ñi bëgg leen a song Nu'man daal ni déedéet bu ñu xeex nañ bàyyi ba tisbaar zawal nañ bàyyi ba heure bi ba tisbaar nga xam ni heure boobu heure noppaliku maanaam heure coona ku sonnoon ku ne heure boobu heure xaylu la heure boobu mooy heure xeex ñun heure boobu la leen di song nit ñi daal di insisté daan dañuy xeex ñoom wante Nu'man dafa xam nit la woon ko teey te noonee xalaat boobu Nu'man joxe woon ci la ñu gañee ñi nga xam ni ñooy perse yi nga xam ni mu ñoo nekkoon fële ca Nu'man ñoo nekkoon ca Nahawand laa wax léegi nag bi nga xamee ni passé na maanaam bi zawal passé ci la Nu'man nag daal di yéeg nag solu defaru ñoom ñëpp ñu daal di defaru léegi nag Nu'man drapeau bu ne kenn ku ne saraaya taxaw na ci yow wax la ni la muñal parce que dañoo nar a xeexi maanaam ñaar fokk kuy xeex ci l'islam ñaar dal la ko digal as-sabru was-sabat moo tax yàlla ni ya ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbiru fasbutu ya ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbiru wattaqullaha la'allakum wattaqullaha wasbiru inna allaha ma'a as-sabirin ala kulli xaal fokk maanaam nga am dal ak sax fa nga nekk doo daw wante nga ak muñ tamit loolu moom foofa nag ci la jullit ñi jubloo nag jëm ca yéefee yi
fekk nag Nu'man ibn Muqarrin moom ñëw na ba préparé maanaam bu ne allahu akbar ñu préparé mu neeti allahu akbar ñu maanaam mu am beneen préparation bu def maanaam daal bu ne allahu akbar daal mooy préparé bi nga xam ni préparation téye ngànnaay ñu ni mu neeti allahu akbar ñu daal di defaat beneen préparation boo xam ni bu gën a jege xeex mu neeti allahu akbar ñu songu ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi léegi nag ñaari kuréel yi daje nañu ñi ngi xeex kenn ku ci nekk préparé nga préparation bu rëy perse yi maanaam seen soldat bari na bare goo xam ni mënoo leen a compter bari na bari waaye boo xam ni mënoo leen a compter kenn ku ci nekk nag am na loo xam ni yaa ngi ko gàddu yaa ngi def maanaam ñoom perse yi kenn ku ci ne yaa nga am loo xam ni yaa ngi ko def sa gannaaw weñ goo samp sa gannaaw ni yow moom fas yéene woo pour daw fas yéene woo yokki kon kii xeex bu perse yi commencé préparé la Nu'man tamit moom it préparé ay soldaaram xeex nañu xeex bu metti boo xam ni jullit ñi maanaam xeex bi daanaka l'islam mësuta tasjil ci taarixam xeex bu gën a metti xeexu naxaawant diggante jullit ñi ak perse yi wante alhamdulillahi rabbil alamin yàlla def na ngañaay lu rëy di ñeel jullit ñi donte ñu bare ci jullit ñi nag ñoom am nañu martyr wante gañe nañu ñi nga xam ne ñooy perse yi daw nañu gañe nañu leen ubbi nañu naxaawoon l'islam dugg na fa loolu mooy doole l'islam li mooy doole l'islam mu am nag loo xam ni ndaxte boor yi Muawiya waxuñu Muawiya tudd ñu ba léegi turam bul fàtte ni Muawiya radiyallahu anhu ndaxte lii lu ñu laajoon la ñu ni Muawiya ñu ni iska Omar ñu ni Muawiya moo jëkk a xeex ci géej gi Muawiya Omar Sham la ko yóbbu Muawiya Omar Sham la ko yóbbu après moom fa la ko yóbbu fa la ko teg mu nekk fa gouverneur ba ci jamonoy Ousmane bàyyi ko fa Muawiya ci boppam nag moom moo ni woon Omar ni ko dama lay proposer pour ñu xeex géej gi mooy lan ñu dugg ci géej gi dem xeexi dem ubbi ji ay dëkk dugg xuus géej gi Omar nag comme moom musta gis géej Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisul géej Omar gisul géej léegi nag Omar daal di woo Amr ibn al-As ni ko damaa bëgg nga wax ma la mooy géej haddithni an al-bahr Amr ibn al-As ni ko géej de ida sakan ida hada qatal wa ida haaj faja géej daal mooy loolu géej bu ne tekk dafay rey wante bu ay vaggam ay duusam maanaam bu yëkkati ko rek da lay tiital ña nga xam ne ñoo fa nekk ñoo ne ca géej di dox ñooñu dafa mel ne sax boo xam ne dangaa dugal bant ci biir sax wi maanaam mooy gaal gi nit ñi noonee ñu koy ràññee ca biir Omar daal ni lii mooy géej kii ne duma ci dugal mukk ummatu Muhammad abadan ci la loolee échec kon Muawiya la mu bëggoon ci Omar affaire géej gi amul jamonoy Ousmane Muawiya ñëw waxa loolu daal ni yaa Ousmane nañu xeex ci géej gi Muawiya na ko ci la Ousmane d'accord wante nag ni ko nag à condition nag nga yéegee ci yow ak sa soxna da ngeen ciy demaale Muawiya yéegee ci moom ak soxnaam ak sëram yépp
foofu kon Muawiya moo jëkk a xeex ci géej gi. jamonoy Omar nag maanaam liñ ci mën a wax yépp yu am njëriñ xajul ci ay ci son dañuy wax rek xajul ci WhatsApp lay wax dañuy wax li nga xam ne moo ci ëpp solo. léegi day ñëw directement rek ci faatu Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid moom ndeysaan ci faatoom nga xam ni Khalid ibn al-Walid fokk ñu wax faatoom ndaxte maanaam dafa jalooreem dafa choqué jullit ñi lool maanaam lu ñu màndargaal la jalooreem lu ñu màndargaal la kon loolu yaakaar naa ni fokk ñu wax ci Xaalid ibn Walid léegi nag mi ngi ci lalu génn àddina mu daan ni ndeysaan moom mooy wax de Xaalid daan ni xool Xaalid bi muy demee ba bëgg sukuraat mu daan ni amul benn maanaam Xaalid li ko metti mooy génn àddina ci kaw lalam loolu metti na ko lool lu tax amul martyr ca comme ñëpp lu tax rey ñëw ndax nee na man xeex bu ne dem naa fa xeex bu ne xeex naa ko keroog Mu'ta xeex naa di rey juróom-ñeenti jaasi dammoo na sama loxo sama yaram wi amul benn maanaam sama yaram wi amul lu toll ne maanaam palaasu juróomi baaraam yooyu teg sama yaram lu dul ni darbatun bi sayf wala ta'natun bi rumh wala ramyatun bi sahm benn jaasi juñ ca dóor wala xeej guñ ci jam wala fett guñ ci jam benn ci yooyu sama yaram yépp ay jam-jam la loolu lépp déewuma ci sama yaram yépp ay jam-jam la sama yaram yépp ay jam-jam la tey nag maa ngi nii di génn àddina sama kaw lal mel ne gileem guy génn àddina maam li ko metti mooy lu tax de moo falaa naamat ayunul jubana maanaam ñi nga xam dañoo ragal ñoom du ñu nelaw jàpp na ne bu nelawee rek ñu fekk leen fa man meluma noonu xam nga jubanaa yi ñi nga xam ne ay ragalkat la te mooy naafeq yi ñoom nga xam yàlla mag leen di melal daani ñoom de law yajiduna malja'an aw magharatin aw muddaxalan la wallaw ilayhi wa hum yajmahun ñooñu day du ñu nelaw lu tax ndax dañoo ragal ku ragal doo nelaw ndax jàpp nga ni boo ne gëm bët rek ñu fekk la fa Xaalid du boobu nit Xaalid ni ndeysaan ma laylatun yuhda ilayya fiha arusun aw ubasharu fiha bi gulaamin bi ahabba ilayya min laylatin yusabbahu fiha al adu Xaalid ni guddi goo xam ne man dama yor sama ngànnaay di songi maanaam guddi goo xam ne dama ko fanaanee préparer samay ngànnaay pour dem xëy ca fajar ga songi ay noonu lislaam moo ma gënal fuuf guddi goo xam dañ ma cay jox ab seet wala guddi goo xam ni dañ maanaam sama soxna da ci am doom bu góor loolu neex na de wante li ma gënal fuuf mooy guddi goo xam dama cay préparé pour song noonu lislaam xam nga kon Xaalid dëgg-dëgg mooy jaasi yàlla joo xam ne yàlla daf koo bocc ci kaw yéeféer yi kon Xaalid maanaam ibnul Walid radiyallahu anhu
ci gàddaay gi bi mu amee ñaar fukki at ak benn ci la Xaalid moom génn àddina. Xaalid nag di koo xam ni maanaam jaasi yàlla joo xam yàlla moo ko bocci ci kaw yéeféer yi loolu muy maanaam xam nga loolu moo tax boo gisee Xaalid soxor ci yéeféer yi gis nga li yàlla di wax ni ashiddaa'u ala al-kuffaari ruhamaa'u baynahum ashiddaa'u ala al-kuffaari ruhamaa'u baynahum aaya boobu bi muy wàcc sulhul Hudaybiya Xaalid tuubagul wante subhanallah bi Xaalid tuubee fi'lan maanaam Xaalid dafa ñëw daal di tolloog aaya bi soxor ci yéeféeri lool wante daal di maanaam am yërmande lool ci jullit ñi. Xaalid nag laaj nañ ko ni ko Xaalid yow lu tax sa lislaam nga yéex a tuub ndax Xaalid dafa yéex a tuub. Xaalid non seulement après gàddaay gi la tuub wante après Hudaybiya nga xam ni dem na ba bi gàddaay gi demee ba am maanaam juróom benni at ba jëm juróom ñaari at Xaalid ci la tuube ba jëm juróom ñetti at sax ci la Xaalid tuube foofa nag ñu ni ko lu tax nga yéex a tuub mu ni booba xam nga ñun kaana yasuusuna rijaalun zawul ahlam maanaam ñun ay kilifa ñooñ jiite woon ay Abu Jahl ay Walid ibn Mughira ay Utbat ibn Rabi'a ay Ubay ibn Khalaf ak Umayya ibn Khalaf ñii ñooñu jiite woon léegi nag ñu jël suñuy xalaat ñoo ñuy xalaatal ñun amuñu li ñoom ñoo ñuy xalaatal ñooy wax ñooy def lépp ñooy bummi ñooñu naan def lee ñu topp ci muy nag falamma saara al amru inda bi aydina arafna al haqqa wattaba'na maanaam bi nga xam ñooñu dem nañu ñoom ñëpp dem nañ faatu nañ léegi mujj ñoom Xaalid ci boppam ñooy kilifa yi ci la Xaalid nag loolu wax nañu Xaalid ibn Walid tuubam wax nañ ko mu leer nañ Xaalid nee na ci lañ xam lan mooy dëgg nag ci lañ tuub Xaalid ak Amr ibn al-As ñoo bokk benn bis mi ñu tuube Xaalid nag nee na li nag après la ko nettali Abubakar ni ko damaa gént moom maam jamono jëm nekk ci kéeféer gi Xaalid nee damaa gént di dox ci lëndëm ba yàgg ma génn di dox ci ab jardin bu nëtëx jardin bu naat ma ciy dox Abubakar moom day firi gént après la ko nekk Abubakar ni ko mooy sa lislaam gi maanaam fa nga doon maanaam yoon wu xat wa nga doon ak wulandam wa nga doon dox ba yàgg nga commencé di dugg ci yoon wu yaatu wu leer wu nëtëx mooy lislaam bii jamonoy Omar nag ndeysaan alxaaris ibn Hisham ci la génn àddina xaaris ibn Hisham moom mook Abu Jahlin ñoo bokk nekk baay rakk Abu Jahlin la wante moom xaaris mi ab jullit la boo xam ni ab jullit la Sham la amee martyr ndeysaan nekkoon na ko nag maam sang la woon sang bu amoon teraanga bu amoon honneur ci notable yi mag yi la woon ci diin ci l'islam moom Xaaris ibn Hisham moom nag ña ngi ko reyee kem Sham ci at mi nga xam jamonoy Omar radiyallahu anhu ci lañ reye Xaaris ibn Hisham ci atum gàddaay gi bi mu amee fukki at ak juróom-ñett Shurahbil ibn Hasana ci lañ ko reyee Shurahbil ibn Hasana moom jamono Palestine moom mooy amiru Palestine maanaam Omar bi ubbi Palestine Omar moom la defoon muy maanaam muy njiit la moom mooy Shurahbil ibn Abdillah ibn al-Mutaa ibn Qutn al-Kindi ibn Hasana yaayam la moo tax ñu koy dàkkantal ci yaayam di ko wax ibnu Hasana moom bu yàgg la tuub
bokkoon na sax ci ñi demoon xabasa ànd ak ñoom Ousmane bokkoon na ci ñi demoon xabasa ànd ak ñoom Ousmane kon gis nga maanaam moom nag ci la génne àddina moom it ci nga xam ni ci atum bi nga xam ne mooy jamonoy Omar radiyallahu anhu bokk na ci Amir ibn Abdillah ibn al-Jarrah moom it ci la génne àddina ci Amir ibn bokk na al-Fadl ibn Abbas ibn Abdul Muttalib Fadl ibn Abbas Fadl nag doon koo xam ni doon nit ku rafet jëmm wante ku rafet kanam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko toggoon na ko ci waruwaayam boobu ci gileem googi ci xajjatul wadaa bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee maanaam Arafa di ñëw Muzdalifa booba Fadl ibn Abbas la àndaloon boobu nag mu doon maanaam nit koo xam ni ku waxambaane ku rafet la woon lool nag boo gisee moom ndeysaan moom it feebar moom rey ñu ko wante feebar boobu ñu naan taa'un feebar bu bon boobu feebar bu garaaw boobu boog duñ ko wax feebar kenn du wax feebar bu bon da nga naan feebar bu garaaw wala nga feebar bu metti feebar kenn du ko xas maanaam bu ñu wax ne feebar bu bon déedéet ndaxte taa'un feebar la boo xam ne bu la dalee bu jëru ngay faju ci moo tax ñu ni taa'un comme dal nga génn ci àdduna martyr la feebar la moom mi al-Fadl ibn Abbas moo ko looloo ko daloon mu génn àdduna ak Muaz ibn Jabal ñoom ñëpp ak Yazid ibn Abi Sufyan maam doom Abu Sufyan ak Abu Jandal ibn Sahal ñoom ñëpp ci at mi la ñu génnee àddina léegi nag dañuy ñëw ci Omar radiyallahu anhu génn àddina wante génn àddina Omar moom lu ñuy wax la ci jotaay bii di ñëw lañ koy ndaxte buñ waxee Omar génn àddinaam ci la ñuy duggaale direct ci Ousmane radiyallahu anhu xilaafaam buñ paree ci xilaafatu Ali yi nag ay buñ duggee ci Ousmane nag wax dëgg yàlla ci la maanaam li naan ay raqaa'iq da cee bari maanaam yaram da ciy daw yaram dina daw lool ci jamonoy Ousmane ak Ali wante lépp lu ngeen ci dégg rek bu ñu gaawant ni kii moo tooñ wala kii def de luñ ci dégg rek lu ci waay xamul na ko laajte ci daare laaj ak tontu bu ko defee ñu leeral ko bu mu gaawante ci àtte ab mbir Omar nag insha allahu rabbi comme niñ ko waxe ci jotaay bii di ñëw la ñuy wax moom rey giñ ko rey ndaxte moom mooy buntu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon buntu boobu nag dinañ ci wax foofu la ñu commencé ci jotaay bii di ñëw ci génn àddina Omar kon ñu yemale ko foofu hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi